dal leen ak jàmm la ñu xëyee ni ki démb ca tribunal bu Ndakaaru nag noonee la yéenekaay yu bëri na xëyee ubbil yéenekaay bi Le Quotidien nee na procès Ousmane Sonko nag dàqat nañ ko ba ni ki ëllëg Sonko nag n'est plus maître du temps yéenekaay bi ne ab pourvoi nag boo moytu nag mun na prolonger li nga xamante ni si moo di procédure bi risque de forte collision dans le dépôt nag des fichiers nag Ousmane Sonko nag ay guddeem nag fintoon yi moo ngay gën a lëndëm ndax fintoon yi nag gaa yaa ngay gën a ñor di mbir ma muy gën a dem ca kanam Sud Quotidien ne réintégration maanaam bindaat Ousmane Sonko nag ci liste électorale yooyu tribunal bu Ndakaaru nag ni ki ëllëg jàmm laay xaañ mbir mi nag ëllëg la ñuy xam ndax Ousmane Sonko dina bokk wala du bokk lu mu ci doon leen nag maire bu Ziguinchor boobee nag ëllëg la ñuy xam mbiram nag fan lay mujj nekk fukki fan ak ñeent ci weeru décembre googee gannaaw nag bañ ko doon àttee ni ki démb yéene kaa bi nag mbir ma nag ni ki démb métti woon na lool nag Ousmane Sonko calme plat à Dakar avocat bi nag ñoo ngi sa forotewu Sonko nag ëllëg ak jàmm lay mbir mi di leer nag yéene kaa bi di ko moom la xëy fësal yéene kaa bi di surtout ànd na loo xamul nag di ki démb ca tribunal bu Ndakaaru ca audience Ousmane Sonko boobee lu ne am na fa ay tari alxuraan jàng lu ne nag am na fa enquête yéene kaay ne coup pour coup réintégration maanaam bindaatu Ousmane Sonko ci liste électorale yi daanaka moo raw njéegum siraat ndax ni ki démb nag daanaka mbir ma tàng na lool ca tribunal ba waaye nag ni ki ëllëg ak jàmm nag la ñuy xam mbiri Ousmane Sonko nag fan lay mujj tribunal ne fi ñu toll nag ëllëg nañu xam ndax Ousmane Sonko ci wàllum élection yi nga xamante ni ci lañu jëm ci atum 2024 dana ca bokkam du ci bokk lu mu ci doon leen nag ëllëg ak jàmm yéene kaay bi ne dinañ ko leeral li mata leeral yéene kaay bi di bés bi le jour xëy na ca ab nataal la def jëmale ko ci maître Moussa Diop candidat à la présidentielle yéene kaay bi ne ab brillant rebelle nag la ko tudd Podor ba Sorbonne nag autre nom bi nga xamante ni ci jox nañ ko bu ni Narcisse nee na courage maanaam fit naka je suis Samba Dogata noonu la ko yéenekaay bi xëy fësale xëy na ko bàkk moom maître Moussa Diop boobu yéenekaay yu bëri nag jàpp nañu fi mu toll nii ëllëg ak jàmm daanu ko defeere gannaaw naka ba ñu ko jëlee naka yóbbu ko sa garde à vue ci mbirum jamaa boobu nga xamante ni nee na naka ñu ngi ko exploité Sénégal di ko xumtu te kenn yëgul révélation yéenekaay ne fi mu toll nii nag interdiction circulation moto nag décision boo xamante ni si gaa ya fipp nañ dawalkati moto nag ne mënatuñu ko saa su ne naka bu mbir mi amee rek ñu tere leen ñu daw ñuy war a daw kay mooy ni tey mooy quotidien ubbil yéenekaay bi élection représentativité syndicale bañ doon amal nag yéenekaay bi ñu bëri ci liggéeykat ya demuñu loolee moom moo ëpp ndam ci mbir mi nag amul influence naka ci bureau de vote yi ni ki démb nee na liggéeykat yi fi ñu toll dafa mel ni nag centrale yooyu dañu ne woon ginnaaw ndax la ñuy bëgg la ñuy sàkk te ñoom amul leen loo xamante ni defal nañ leen ko moo tax nag ñu bëri dal ñoo dem ci yooyu la élection boobee jamono nag Anta Babacar Ngom ca Podor nag daj na fa lu mbur du daj ci taal ndax dañ ko gazé ti nag nañu ko defoo nag ca tournée am na ci ñoo xamante ni yéenekaay bi ne am nañ ci ay gaañu-gaañu mbirum Moussa Diop nag société civile nag sàkku na nag ñu indi ay leeral ci li nga xamante ni si moo di jamaa boobee ci Sénégal société civile ak Macky Sall mbaa fa ñuy mujjee ji dina neex yéenekaay bëri xëy nañ koo fësal Birahim Seck ak Macky Sall ma yëkkitee kàddoom foofee ca 75e anniversaire déclaration universelle des droits de l'homme nee na nag moom wàllum populisme radicalisme extrémisme nag yooyu nag ñooy menace droits humains bu ñu sukkandikoo ci Macky Sall mal gouvernance injustice ak inégalité yéenekaay bi ne loolee mooy menace droits de l'homme dëgg naka Birahim Seck moo ni waxee ñoom ñaar ñett jokkalante nañ ay kàddu la ñu gis naka moo di fi ñu tooni ku nekk yaa ngi jël pataas bu tàng bi naka di ko buux sa morom Le Soleil yéenekaay ne Macky Sall te tribunal audit boobu la taxaw ca Genève naka wax ay fukki dëggam naka gis na ne fi ñu tooni naka réew mi na muy doxee ak peuple yi nga xamante dañu war a libre ak histoire yi réalité socio-culturelle loolee lépp nag Macky Sall jot na koo fësal fi ñu tooni la mu jàpp rek moo di ñëpp war a tolloo ñëpp war a xam ne naka ak yelleefu doomu aadama ñu mun koo respecté L'Observateur dikkaat na ci mbirum jamaa boobee ay jamaa boobee kañ laay suqeeku naka ci marché bi Aly Ngouille Ndiaye naka convoqué nañ ko sa sûreté urbaine Ousmane Cissé ex-DG des mines naka ak géologie moom i tamit jot na convocation prolongation garde à vue bu maître Moussa Diop yéen cabinet boo moytu naka suba ak jàmm danañ ko wekk yóbbu ko ca kaso ga Le Point Actu dikkaat ci leneen moo di fonds Qatar yi nga xamante ni ci moom la ñu tuumal Ousmane Sonko dina koo jotee yéen cabinet naka dikkaat na ci bari nee na Guy Marius Sagna moom fi mu toll nii patti pataara la ci def amul leen loo xamante ne ci wax na ci booba ak léegi te moonte nag Ousmane Sonko lañ ciy tuumaal tàggat yaram wax nag suñu làmb ak dernier face à face bi nga xamante ne ci moo dox diggante démb Zarko ak Diène Kaïré ñoom ñaan ñëpp nag fi mu doon nee nañ combat boobee nag combat safara dëgg lay doon Zarko moo ni àddoo nee na je ne suis pas ton égal duma sa morom duma sa mappandoo dinaa la jàpp dinaa la bëre dinaa la daan loolee moom mën naa ko waat Diène Kaïré nee na foo mën a dem rek dinaa la fa fekk nag jàppale nag 10 combat yoo xamante ne ci mën naa laa daan 10 combat yu toll noonu combat baa ngoog ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ëllëg boog